Ahmadou Bamba murit ñu néew lañu. danoo tollu jamonoy polémique nag. te may bañ polémique man. macha allah am na solo soxna Dieynaba it laaj na ci julli géej nga tënkal ko ci rek nan la sëriñ bi jullee. waaw nee na fii Petite Côte la. te li logique ki gis mooy Petite Côte la. gaal gu départ yoor mënul dem bay jege Conakry tisbaar. am déet. kon Petite Côte gi borom Touba wax. Abdoulaye Salim mooy dëgg. Petite Côte la. dëgg la. waaye Petite Côte laag Conakry laag profondeur ba sori naag soriwul bassin rek kenn mënu cee taxaw. déedéet rootal sa pàtt teg sa si jaadu set. am déet. bàyyi ma wallaay bassin bu 1 mètre carré nga def ci ndox ba mu fees mu jógee 1 mètre kenn mënu ci taxaw. déedéet. am déet. déedéet. kon sori geeg jege gi du moo am solo pas-pasu wàcc ci ndox mi te xam ni ndox mi jaamu bu yàlla bind la moom borom Tuubaa muy jaamu bu yàlla bind te julli gi mu war a def yàllaa ko sant mu xam ni moroomu mbindeefam du ko teree def ndigalul ki nga xam ni moo leen boole bind te moom leer na ko moom borom Tuubaa nee na sëñ Tuubaa nee na xam naa ni bu yàlla digalul géej gi mu lor ma du ma lor. yaa bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ala taslisi akrim bihi rabba géej gi ni teg sëñ Tuubaa nee na sëñ Moulay Bousso daaw sëñ Mbakke Bousso nee na ko Mawlaay bi ma doxee jëm ci kimiju gaal gi daa dëngaañu ndox mi fu du nu tolloo cëppeeluwul de nee na gaal gi daa dëngaañu mooy incident bi ñuy wax ne bi ñu fi déparé jëm Conakry parce que Conakry leen njëkk a taxaw quoi bi ñu déparé Dakar jëm Conakry incident bi ñu bind ci archive nationale ni am na mooy gaal gi daa dëngaañu bala ca kal ba seen bagage ya daanu ci biir mu ngi ci biir gaal gi génnul mais dafa daanu parce que dañ ko teg mu stable gaal gi dëngaañu Sëñ Tuubaa nee na ubbi luñ ma buntu damaa dox jëm ci kimiju gaal gi lii la wax Sëñ Moulay Bousso damaa dox jëm ci kimiju gaal gi dëngaañu ndox mi fudd nu tolloo mu wàcc dem ci der bi macha allah. Abdoulaye Salim mi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko nekk li mu bind moo wax ni fa saaral jildu yasri bi sayri safina alir bi bato bi doon daw moom la der bi doon daw topp ko léeg-léeg nga dégg wala fi di wax gaal ga der ba topp ca bato bay daw der ba topp ca mais Abdoulaye Salim loolu la bind fa saaral jildu mujj na der bi say mooy bi géej macha allah solo si nag nee na du kéemaan lii day ab jaam may ab jaam ki ñu boole bind sant ma ragal sama moroomum jaam du ma tax a def du ma teree def li ma ki ñu boole bind sant te kooku boole ñu bind xam naa ni bu ko digalul mu lor ma du ma lor ma ca peelu defal yàlla li ma sant jaamu bi yàlla bu jaamu yàlla ci kaw jaamu bi yàlla ci kaw jaamu bi yàlla loolu la Seexul Xadiim wax macha allah am na solo soxna Faat Kiné Dem nee na xasida ak Sindiidi di sëriñ bi bind bëggoon na nga dikkalaat ko ci waaw lu koy waxati xasida ak Sindiidi surtout période bi nu toll dafa baax a jàng waaw am na ku ko laajaale yaakaar naa Mamadou Ndiaye la ñoom ñaar seen ñaari kii mën nañ ko boole lenn waaw parce que sëñ bi lim ñaan yàlla may na ko te dafa wax ni lu ma bind ngeen gis ko yàlla may na ma ko lu ma ñaan ci sama xol yàlla may na ma ko madaliyal baaxi bi jaahi raaqi maa rumtu bil xalbi wa bil awraax nee na yàlla ci dara yi Sayyidina Muhammad yàlla wamatal na ma lépp loo xamante ni bind naa ko ngeen gis ko ma ñaan ko ak li ma ñaan ci sama xol te génnewu ma ko wax ni malakani dunya wa uxra laahu suuli wa laa ilaha illa laahu adduna ak alaxira lu ma fi ñaanoon yàlla jox na ma ko te moo wax yàlla ni ko wa kun lana aaziman min kulli mahlakatin ci biir Sindiidi wa najjina min balaa lii nuñ ko tudde balaa mbas wa fitnatin wal wabaa mbas balaa ak mbas wa najjina min balaa yaa dëhra te na nga nu musal ci balaa bi suñu giir dund waaye nag ñu musalaale ci fitna nag waaye wal wabaa ak mbas macha allah léegi lool xasida gu gàtt la ku ko wax la wax waxul ku ko dégg dani ku ko wax ci jamonoy mbas yàlla dana la garanti du la dal
moom Sindiidi. moom déedéet ci geneen xasida la Mamadou Ndiaye moo laaj loolu. dafa taqaloog la ca biir Sindiidi ca kee. waaye lii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind wax ni ku ko wax ci jamonoy mbas. yàlla dara la garanti mbas mi du la dal déglu leen. bismillah. gannaaw bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni allahu xayyun samadun wa baaxi subhanahu dhu kanafin wa waaxi wa nahnu fii kanafihil manii min kulli sharrin wa hasan shanii mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada daal di taxaw ni man xaalaxaa nag baat yi ma wax ku ko wax fii zamanil wabaa'i ci jamonoy mbas amanahullaahu yàlla dana ko garanti minal balaa'i balaa ba du ko dal. macha allah am na solo kon mu ngoog. moo waxoon fële nag ni hamdan li munzili danaa wadaa'i wa munzili sifaa'i man amara al ibaada bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i summa ala man haysu masa zamarat sayyiduna muhammad ya rabbi la bud'in wa faza bil ghar ca mat la ba sifaa'i muhammadin tabibina al hakimi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah adka salaamay rabbina al karim. allahu akbar kon daal sëñ Tuubaa moom li mu bind lépp njariñ la. lu nekk itam loo ca sàkku rek da nga ko ca am. ndax li mu wax ne li ma yàlla may daf ma koo may ba noppi soog ni ma ñaan ko. ñaan gi nag di taxawee taxawaayu sant. doon lu am solo mbindum sëñ Tuubaa rek mën nañ cee fanaan. daanaka mën nañ cee fanaan. soxna Bessél nag laaj na question bu am solo mais dana am luñ ci préciser xam naa nga leeral ko ci biir muy néeg boobu ca njaareem waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekkoon na ko fa waaye baatu tawaaf bi nga xam ne itam jëfandikoo na ko ci laaj bi. tawaaf liñ ko xam ak nga leeral ci daal. murit ak sunna waaye sëñ Tuubaa itam nan la doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sunna jeexal léppam ci sunna ba nga xam ne lépp lu wuteeg sunna rek du ko jëf ak waa këram duñ ko jëf. xam nga sëriñ bi. dafa copier sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. digganteem ak rasulullahi. décalage bi. mu ngi toll ci junniy at ak ñaar téeméer ak nàngam wala junniy at ak ñetti téeméer. waaye dafa copier njool màkka. foofa muy wax bayti rasul la tudd. néegub yonent ci biir kërug njaareem ga. yonent bi ganesi na ko fa. def fa 15 jours. fukki fan ak juróom la. am na ñu wax ni ñetti fan mais li gën a siiw fukki fan ak juróom la. waa ku toll ni njool màkka tey su defee ci barab fukki fan ak juróom yaqasatan nag. ñuy xoole sëñ bi xoole mu nekk du gént du ay xalaat du jeneer. ci jëmm. njool màkk moo ñëw. bi ruuhi wal jismi. waaw moo ñëw. loolu daal Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Seydina Muhammad gane si na ko. ci jëmm mu génn wax ko. sallallahu pour Baxdaad. tey doomi sëñ Tuubaa. waaw. néeg booba rasulullahi nekkoon nag. yàlla na nu koy màggal. xam nga yonent bi yàllaa ko njëkk a màggal. souvent su may waxtaan ci gàmmu damay wax ni. gaa ñëpp nee nañ bidaa la waaye bidaa mooy bidaa bi gën ci bidaa yi. waaye di nga dem foofu gàmmu. daa mel ni suñu borom defoon na ko. buñ la laajee lu tax. buñ la laajee lu tax nga ni gàmmu suñu borom defoon na ko. danga naan si yàlla par semaine la doon gàmmu. te ba tey moom lay gàmmu. ci naka. Aboo Lahab. ku jàng alxuraan lu mu gàtt gàtt nga dégg saar bu ko yàllay tëkku. tabbat yada abi lahab. am de. waaw. waaye lënd bi yonent bi juddoon mu goreelub jaamam ndax yonent bi ci jour bi. saa bu lënd dikkee kenn dootu ko duma. kon de yàlla ngay gàmm Oustaz Assane. mais loolu décret la. dëgg la. décret la wala déet. yàlla moo décrété. Aboo Lahab buñ koy dumaa mbaa ñu koy mbugal. ba lënd dañuy taxaw. pause. parce que daa goreelum jaam ci altine ndax Muhammadu Rasulullahi. sallallahu te alayhi wa bisu sallam. juddoom bi la ko goreel. kon kay xanaa yàlla def na ko.
màggal na juddub rasulullahi bi moom yonent bi ci boppam gàmm na altine ju jot da ko daa woor buñ ko laajee yaa rasulullahi lu tax ngay woor altine mu ni ci laa gën a jamono kon kay mu ngi doon màggal juddoom bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko ca barsan njëyu la Baye Moussa Ka ba muy wax sooy bëtun mës na koo nàmpal Abu Lahabin goreel ko ngir lam ko nàmpal wér na yàlla buur yàlla may na Abu Lahab taxfifal azabi hadan ci jëpp altine ngir njool màkka yàlla waaw wallaay waa léegi bu fekkee ni yooyu yëpp xew na ci gane jamono yi rasulullahi ñu ni la néeg bii rasulullahi nekkoon na fi te nga bëgg lu baax tawaaf ko ndax day xaraam barkeelu ku ko def da ngaa bëgg barke te barke ku ko am yaa ngi ko jëlee ci sayyiduna Muhammad kon ñooña dañuy barkeelu ci ñëw bu rasulullah tawaaf mooy wër rek waaw dañuy wër rek bokk xam nga fi mu toll tawaaf tur la bay farata te di lu mënta ñàkk ca xaj la am tawaaful ifaada la tudd wallaay dëgg la leer na nañ ko deful amoo xaj xëy na question ni mu ko laajee leer na nañ am na lu ci asal am na lu ci asal bi ci des taxawal foofu njaareem la buñ jënd njaareem pardon may ma tuuti am na ci fu laaj sëñ bi moo tabaxal boppam jumaa ji maam Cheikh Issa Dieng la ko sant maam Cheikh Issa moo doon tabax jumaa ji moo dirigé tabax bi sëriñ bi moo génn teg xeer wi photo bi nga xam ni moo génnoon fan yi sax te amoon fii am riir photo boobu ñu ngi wax ni ci teg xeer bi la te bi muy teg xeer moo teg xeer bi sëñ Issa moo ko tabax moom construire sëñ Mandoumbe Mbàkke li féete ci wàllu bokk yi moo yoroon laajum lañ ca war a def sëñ Issa ko tabax ba jébbal borom Touba caabi yi nag en 1924 mu woolu maam Thierno Ibrahima Faati mu ñëw mu ni ko julli ko Cheikh Ibra Faati ko ubbi moo ouverture bi maam Thierno la ak korite nag la borom Touba dugg ci biir jumaa ji kon borom Touba julli na fa dugg na ci jumaa ji ak korite ñii nee nañ benn yoon ñii nee nañ ñaareen waaye li wér mooy jumaay njaareem sëñ Touba dugg na ci biir macha allah loolu am na solo